asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk ñu seetaan fii ci seen site Siweul TV ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di nuyu di ñaanal suñu xalif général Serigne Mouhamadul Mountakha Bachir yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ginnaaw loolu nag seen émission bu am solo bii di atub xasida yi doon jotaay bu am solo tey nag mi ngi ànd ak seen Cheikh Kare Diwane Cheikh Kare Diwane nag feggoog ñu nii sunu ndeyjoor di jàmbaar lool ci xasida yi di ko xamante si ne tamit kenn dutu ko présenté fii ci dëkk bi. ndax it jàmbaar loolu ci njàngum xasida xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ak moom ci jotaay bi Cheikh Kare bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu Serigne Abdou Wahab Dia moom mi nga xam ne mooy dirigé plateau bi di nuyu caméraman yu baax yëpp di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ni mu yéen a liggéeyal Serigne bi mu defe ko ni mu ko bëggee ak mu ko soobee di ñaanal suñu wasila suñu buntu ci Serigne Touba muy Cheikh Ibrahima Diop ibnu Cheikh Abdou Wahab Diop ibnu Cheikh Ibrahima Diop almasar yu ko ñaan mu yàgg fi lool te wér di ñaanal njabootu Cheikh Ibrahima Diop gépp jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Cheikh Kare ci nuyoo bu am solo boobu sëñ Cheikh Kare buñ ko doon misaal kan mooy sëñ Cheikh Kare sëñ Cheikh Kare mooy kan bu ko defee nga waxal ñu ci tuuti rek bu ko defee ñu xam. waaw sëñ Cheikh Kare de benn tuut tànk la rek bu dëkk Touba Masar gën a siiwee ci aslem di koo xam ne mi ngi juddoo Touba Masar falaa màggee falaa jàngee falaa defee lépp ba ni may waxee yow nii falaa jógee doo ko ñëw ci émission bi waaw loolu daal mën naa loo ko wax ci Serigne Cheikh Kare waaw kon daal sëñ Cheikh Kare daal am machar yu la kon buñ koy wax. waaw darkalla waaw sëñ Cheikh Kare maanaam jàng rek la sëñ Cheikh Kare def wala sëñ Cheikh Kare am na beneen liggéey bu muy def bu bokkul ak jàng loolu it bëggoon nañ ci am ak ubbeeku daal. déedéet du jàng rek laay def maa ngi liggéey am naa métier muy menuisier métallique aluminium moom laay liggéey ba ni may waxee ni yow rek dama wàcc ci place ba dem sama kër yees lu doo ko ñëw fii. waaw ba tey jii nii maa ngi liggéey ba pare boole kook samay programme di jàng waaw. kon daal suñu Cheikh ku ko fekk ci micro bi da ngay jàpp moom rek la mën waaye ku fekk ci machine bi tamit muy dagg da ngay jàpp ne. aluminium rek la mën. macha allah loolu rek mooy yoon wi. waaw suñu Cheikh Kare Diwane yan at la commencé jàng loolu it bëggoon nañ koo xam. waaw man moom bi may jàng xam naa ne mënuma tënk ne at sàngam laa commencé jàng waaye. mën naa wax ne damaa xàmmee rek dugg ci njàng ndax jàng mi fi mu commencé foo xam ne daanaka dan ma koo wax rek muy sama benn wayjur sama benn papa bu nekkoon Gabon maa nga fa ba tey maa ngi koy nuyu muy Serigne Cheikh Kare moom tamit daal moom daa bëggum jàng lool bañ ne bu mësaane ñëw Sénégal dafa bëgg ay wàllu photo ay film ak yooyu day jël appareil am fuy Fallou Ndiaye di jàng wala Makhtar Mbaye wala keneen da koy filmé bu ñëwee ci kër gi teg ko ci vidéo yu ñu naan birig te ñu ko daan wooyu birig bu njëkk moom lay ñëw teg ko ci bu ko defee ma toog ci kanamu télé bi nag di suivre nag ba mu tuddee ma Matar Mbaye moom sax moom ma tuddee woon Matar Mbaye jamono jooju laa commencé am na ñoo xam ne ñi ma xaw a féet ak mag ñu bari daan naa ma booy bi daa yàgg bëggum jàng ndax daan topp ci mbedd yi di wéli rek di jàngantu xam naa ne foofu la commencé nag waaw ba ni ma xàmmee ni ma nekk ci daara ji ba jàng ba firi ji ma doog cee soobu nag waaw. jërëjëf sëñ Cheikh kon jërëjëf yéen mbokk ñu seetaan seen site Siweul TV yéen ñuy topp émission bu am solo bi di ëttu xasida yi xam naa di nuyu ëttu waa Sim Samba ndax it ñoom dañuy safoo jataay bu baax di nuyu képp koo yaa ngi safoo jataay bi ku ci mel ni sëñ Basirou Dramé ci Touba Kër Ñang ànd ko waa Daara Nour Sarr bi yëpp ak mbooloo yu baree bari yoo xam dañuy safoo jataay bi di ci xamee lu baree bari ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax waa sëñ Cheikh dañuy dégg ñu naan sëñ Cheikh Kare Diwane loolu it bëggoon nañoo xam dëgg la moo indi diiwaan gi sëñ Cheikh Kare yan diiwaan lay jàng ak ndax Cheikh Kare Diwane rek lay jàng loolu it bëggoon nañ cee xam dara daal. waaw diiwaan gi moom li ko indi mooy dama juddoo ci atub Cheikh Ibrahima Diop almasar yu di ab jànkatu xasida dem ba ci yàgg mel na dañ ma xiirtal ci diiwaan bi rek ma commencé jukki xasida ci diwaan bi di ko mokkal di ko jàng waaw
ñu tuddee ma sëñ Cheikh Ibrahima Diop moom sëñ Abdou Wahab Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ibrahima Diop almasari ñu tuddee ma ko mu yar ma mu jàngal ma ne woon ci daaram mën naa wax ne lépp moo ma ko defal. Yàlla suñ borom xiirtal ma ci diwaan bi ak sëriñ bi ma koy jàng di ko mokkal di ko jàng dem ba ñu may woowee diwaan ñu ci bëri sax bañ a diwaan rek dañ may woowee ak masar yu loolu moo sabab diwaan gi muy diwaan bi waaye damay jàng xasida waaw damay jàng xasida di jàng diwaan bi waaw. jërëjëf sëñ Cheikh xam naa buñ seetloo sa njàngin dafa mel ni day xaw a dugganteeg ku ci mel ne sëñ Mor Massamba Diop wala ku ci mel ne ay Sadibou Samb ñoo ngi koy nuyu au passage di nuyu sëñ Mor Massamba Diop di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi doolu ko wér dafa mel sa xeetu njàngin day jëm foofu xam naa bu ko defee rek nga laala ñu tuuti ci xam sa rijaal boo ko defee ñu gën ci ubbeeku mën cee ubbi ay buntu insha allah. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman xamsatu rijal ya rabbana ilayka asku hali bil mustafa wa xamsatu rijali ya rabbana ilayka asku ali bil mustafa wa xamsatu rijali as-sayqu qawsun xaadirul jilaani ala isil ulumi wal irfani summa abi yasidul bustami ala arifil mubajjalil umami summa tatayforum nuysani summa abi amidil qasari قامس محروف كالقي الجبس مقدم الولي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا بالمصطفى خير البرايا مدى أخضرهم عند ممات يقدا ونجني بجاي من رداء وقرس ما بهم إلا العدا وعسل الماء من أموري فالصدى بجاهم ويسرا للمقعد وكفني سر سودنا الصدى والشر إبليس الذي تمردا وأقرجني بي بالتقلي وارفع مقامي ربي بالتعليم واجعل جميع حاجتي وأملي فيك وكل مقصد فيك اجعلني واسلك بلا مسلك حامل بي وسائري أصله وأصل قلبي واسترنا وفي قد هيوبي واغفر لنا يا غفير الذنوب وهب لنا حسن الختام سرمدا بجاه من سميت محمدا وصليا وسلما عليه
wa alihi wa man numi ilayhi wa salliyan wa salliman alayhi wa alihi wa man numi ilayhi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. macha allah jërëjëf sëñ Cheikh Kare mbokk ñi seetaan fii ci seen site Siweul TV ci jotaay bu am solo bii di ëttu xasida yi dégg ngeen njàng lu am solo yu mu jàng muy daaj boo xam ne daaj bu neex la sëñ Cheikh daaj bi maanaam dafa xaw a jege Sadibou Samb jege Mor Masamba Diop. loolu laaj boo xam sa diggante ñooñu ci njàng ak ci wàllu daaj nu mu demee. waaw ndeysaan ñoom ñaari ñooñu nga tudd ñëpp samay soppe la muy sëriñ Mor Masamba Diop ak sëriñ Sadibou Samb ñu doon ko baax Mor Masamba pareen saa ñu gisante waaye jaxasoo woon Sadibou Samb moom xaw nañoo jaxasoo tuuti waaye du lool muy ko baax mas nañoo tese Mbuur ab benn programme Sadibou Samb moom damaa neex loolu dama koo sopp dama koo yàgg bëgg bañ na ba ay son yu bari dafa newoon sama téléphone moo koy déglu xañ naa nag loolu mooy jur payensaay bu ma jàngee pare ñu am ma dangaa nuroog Sadibou Samb wala ñu am ñu am da ngay roy Sadibou Samb waaye royuma Sadibou Samb si moo Samba Diop tamit moom sama soppale damaa bëgg am njàngam lool ba bañ ba dama koy déglu waaw am na ñoo xam tam loolu la muy wax ñu ci bëri da ngay roy Sadibou Samb ñu naan ma Mor Masamba Diop ñu naan Abdoulaye Seye Gueye waaye nañu yàlla daa dogal ñu doon samay soppe ndax man dama bëgg njàng mu neex ku ma xam nga diglu ngay jàng mu neex rek jàng ma dama koy diglu dama koy def sama kare di ko diglu bu baax a baax xam naa loolu moo waral rek waaye ñooñu moom royu ma leen maa ngi leen nuyu baax nag di leen siyaare Serigne Sadibou Samb ak sëñ Mor Masamba Diop di ko nuyu baax di ko siyaare moom ku baax lool moom mooy jàngkat yi ndax jàngkat yëpp moom noonu la mel ci moom kenn amut ci moom sago ndax jàng mi masha Allah neex gi ak yaru gi ak am pas-pas bi ak dal gi ak woyof gi waaw looloo tax moom mu neex ñëpp te bu jàngee rek jàng mi da lay dugg waaw xam naa ne loolu moo ma xaw a xiirtal ci ñoom waaye royu ma leen. macha allah kon sëñ Cheikh dafa mel na kon yow am na don bu ne si yow. maanaam ci xeetu njàngin ni ngay jàngee. bari na daaj bi ci biir dégg dañ ci dégg loo xam si ne xam naa lu bees la ci ñun. waaw muy xeetu daaneel yi. ak ni ngay tàmbalee araf bi. waaw am na loo xam ne xam naa Nourou Sadio am na loo xam ne xam naa ne sëñ Cheikh Kare lay doon. xam naa buntu boobu foofu lañ ci taxawal waaye. ñuy laaj rek ba xam sëñ Cheikh Kare lan moo ko yóbbu ci muy jàng diwaan yi tamit aussi loolu tamit jar naa xam ba tudd sëñ Cheikh Kare diwaan. ak diwaan yi muy jàng diwaanu kan la diwaanu Cheikh Al Machar yu la wala diwaan yenn façon diwaan lay jàng. waaw li bëgg ni nga yaatal ci. man diwaanu Cheikh Ibrahima Diop Al Machar yu moom laay jàng maanaam xañ na dan maa natt ci diwaan bi. am na kenn ku bokk njabootu Cheikh Ibrahima Diop ku ne Cheikh Ibrahima Diop moo lay liggéey loolu nag buñ ko déggee dañuy gën a sant rek dañuy gën a sant Cheikh Ibrahima Diop almasar yu ndax jànkat yi ma mag ko Cheikh Ibrahima Diop bëri na ndax Baye Ablaye Niang ci talib Cheikh Ibrahima Diop almasar yu la Baye Makhtar Mbaye noonu Serigne Cheikh Lam noonu ñoom ñëpp kenn déggu ci ñuy wooyee Baye Ablaye Niang diwaan wala Baye Makhtar Mbaye diwaan man ñu naan ma Serigne Ibrahima Kare diwaan kon loolu maam ak tawféex la gu ñuy sant sëriñ bi rek du suñu jàmbaar du suñu mën naa du suñu liggéeyu ndey wala dara tawféex la joo xam ne borom diwaan bi ci boppam moo ñu ci xiirtal waaw ndax diwaan bi maanaam dan ma cee xiirtal rek jékki-jékki xasida gi ma ju njëkk a mokkal yaakaar naa yaa man yoroo la ma mokkale yaa man après bi ma ci tegaat muy salaamoon min Ibrahima jóbali kaamil yi ci laa doog a dem nag moo jënd wecceeku diwaan bi di ko nafar di ko jàng di ko mokkal su ma ko mokkalee jàng benn bunt ba bunt boobu moo ko mokkal ba léegi ma jaar benn bunt jàng ko ñu dem ba programme yi Cheikh Ibrahima Diop almasar loo xam ne dañ koo tuddee Cheikh Ibrahima Diop wala loo xam ne Cheikh Ibrahima Diop am na ci cër dan may woo balaa kilifa gaa wax maanaam dan may woo ba pare ma yëkkati mbindum Cheikh Ibrahima Diop ñu doog a wéyal loolu xam naa ne cër boobu moom dañ ci sant Cheikh Ibrahima Diop almasar yu baax a baax ak jagle la gu am goo xam ne sëñ bi moo ñu ko defal tawfiix la waaw danga ko ci sant bu baax a baax a baax. macha allah sëñ Cheikh kon mbokk ñu seetaan fii ci seen Siweul TV ci jotaay bu am solo bii di ëttu xasida yi sëñ Cheikh kon xam naa dañu ànd yow da nga yóbbu ci diwaan bi ci xasida goo ci gën a jekku. am na xasida goo xam ne bu ñu paree dinañ la sant nga jàngal ñu ko. parce que koo jàng defe naa Kër Ñang ci kër ñoom Baye Gass Dia. te mu xaw a
naare lool rek waaw waaw minute xasida gi waaw ma di xayri mi ma di xayri mi daay waaw tarkalla bismillah auzu billahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim qaala Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari fii matn Cheikh Ahmadou Bamba salaamun bi ikraamin yu'ayyadu bil mubbi min al-abdi Ibrahima Diop ila al-xutbi salaamun bi ikraamin yu'ayyadu bil mubbi min al-abdi Ibrahima Diop ila al-xutbi ayaa sayqu aasi li xasaayidu suxtuhaa ilayka hadiyatin fatay bihaa qalbi fallaw an amri bixtiraayi jaaltuhaa unufan min almaani nafiisi bilaa aybi nawaytu biyaawsi muraadi wa innamaa likulli imri'in maa xanna waaw bilaa raybi yaa laytanii niltu min kaabil fasaatahu aw kuntu fi nasmi siirin misla saana yaa laytanii niltu min kaabil fasaatahu aw kuntu fi nasmi siirin misla saana izan nasajtu burudan laa misaala lahaa li sayqi man yutbi'ul insaana insaana waqaatul xawli hindi an aqula lahu yaa sayqu ahmadu fuxtal jiilati miyaana فلا نسير ولا خل يبارسكم بل أنت فرد بإذن الله مولانا يا يوسف المسلم مختار الكمال ولو مال العلوم وعيسى كل موتانا جزاك عنا بقدسة خالقنا جزاء من تبع أعيانا وأعيانا بحرمة المصطفى المختار أفضل من ساد الخبائل قاتانا وعتنانا صلى عليه مع الآل الكرام معا من يومنا إلى جنات عدنانا صلى عليه مع الآل الكرام معا من يومنا إلى جنات عدنانا والصفا له بصفا صفائك مورد وبمروة الملات ملكة النصرى حرفات جودك جهنا بمعارف وعارف فقد بي متعللا ومعللا ومكبرا ومسبلا ومعصبلا ومعوقلا ومعمدلا ومعيلا من قبل ذيك مبسملا متبتلا متوكلا متجملا أرضاك ربي يا مرس كما تسا رب العباد وكانهم ركات وراب وادام نفعك للبرية كلها دوم البقاء لمن بك المعملات بالنبينا المفتاح أحمد من له فضل على رسل الكرام قد تلا صلى عليه إلا ولا وعليهما وعلى صحابه مع من تلا أسكى سرات بالسلام بالانتهاء
ما بسمل البادي وعمد المكملات. jërëjëf sëñ Cheikh Kare Diwane mbokk ñu seetaan fii seen site Siweul TV ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziar bu baax di nuyu mbokk yi topp jotaay bi yëpp ku ci mel ne Serigne Bassirou Dramé ci Tël Bees di nuyu tamit waa Daara Ndop Sarr bépp di nuyu tamit waa Machar muy waa Aslem fii sëñ Cheikh mi jóge di nuyu bu baax suñu Serigne Cheikh rajo Al Machar yi di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool waa sëñ Cheikh daaj yi maanaam yaa koy fent wala daaj yi dafa mel daaj yi ngay jàng diwaan dafa mel ne maanaam mélodie bi nga koy jàng daaj bi dafa mel ne day wuyu wax ji xam naa ci ku dégg xaraab dafay mel ne daaj beeg wax ji dafa mel ne daal dañoo nuroo waaw may laaj boo xam daaj yi moom fo da nga koo dégg fenn wala sa da nga ko yaa ko liggéey ci sa xam-xamam boobu. waaw daaj yi moom daaj yi lépp moom tawfeex la rek ak gën a sant bu baax daaj yi moom samay daaj la bëri na yoo xam ne su ma koy jàng moom du jël temps du ma ci sonn maanaam du ma toog ci jataay du ko répété wala dara maanaam fi may amee programme di jàng bëri na daaj yu ci bëri fi ma amee programme di ko jàng rek fa lay ñëwee ci diwaan bi muy ci xasida yi diwaan bi moom te ci santaat Cheikh Ibrahima Diop almasar yu baax a baax a baax a baax ndax defal nañ ci tawfeex goo xam ne ñu ngi ko ci sant bu baax ndax bëri na ñu ràññee ñëpp ci sama njàng ci diwaan bi moo tax ñu ràññee ma bëri na ñoo xam ne sopp na sama njàng ngir diwaan bi maa ngi nuyu baax sëñ Abdou Samane Mbacke mu sëriñ Soyebu moom daa bëgg diwaan bi lool ngir maanaam ngir bëgg mu bëgg ku tedd ki te diwaan bi li muy wax ci ku tedd ki moom da koy dugg lool waaw bañ na ba sax masxar yu rek la may woowee moom daanaka sama tur di ci jaar masxar yu la may woowee waaw ak bëggum bëgg diwaan bi moom air yi may jàng ci diwaan bi yëpp moom parensaay damay jékki-jékki xalaatu bi air def ko sama téléphone jàpp ko léegi moo amee temps déglu air bi bu ma ci soppi ci bu ma ci yokk ci waaw am na yoo xam ne nag fi may amee programme di jàng fa la may dëkkalee waaw waaye loolu lépp rek tawfiix la rek ñu ngi ci sant borom masal baax a baax a baax. macha allah sëñ Cheikh loolu am na solo xam naa mooy li sëñ Abdou Khadir Gassama doon wax rek naa wax naan jàngkat des fois di yëg daaj mu ñëw ci moom waaye boobaa daf ko war a arrêté bu ko arrêté ba wan ko ginnaaw nag. bu demee ba ca kanam tuuti bu ko jaay déglu ko. dina xam lam cay jubbante ak lam ci dul jubbante. xam naa loolu mooy li ngay def rek. yàlla ko yàlla barkeel. Sëñ Cheikh Kare est-ce que dana faral di jàng xasida lu bari comme xasida yu mag yi ay wakaana xan ay bis ay faatu bis ay jàllbatu maraaxib waaw wala Sëñ Cheikh Kare ci diwaan rek la yem loolu doon bëgg nañ koo xam. déedéet man damay jàng xasida damay jàng xasida yi am na xasida yi yenn xasida yu mag yi du ma ko farate ko jàng ci programme ndax daana programme bu yaatu boo xam ne ni nga ko mën a jàng daanaka du bëri ci jànkatu rajas waaw maanaam jànkatu aw li may jàng programme bu yaatu mu ëpp li jànkatu rajas di jàng maanaam wakaana dinaa ko jàng parensaay ay Amadou Mokhniyan ak yeneen xasida yi waaye jàllibatu mosuma koo jàng ci baas ay Mafatul Bisri mosuma koo jàng ci baas ay Nuuru Daari ni bañ ba am ñoo xam ne sax dan ma koy jàngloo wala dara waaye xam ne sëñ maam suñ borom a ko dugalugul rek ñu war koo yëkkati waaye bu soobee sëriñ bi rek bu ko defee ci ñun rek maanaam dana yomb loolu pour ñu jàng ko. dëgg la waaw macha allah Sëñ Cheikh Kare ndax moom xalaat naa def cassette. kii ci kanam maam album daal def. dem génne ji ay jàngam yu bari def ko album ndax Cheikh Kare xelamañ ko loolu wala day jàng nii rek topp programme yi di jàng. waaw loolu kay moom xalaat nañ ko ndax xam nga son moom fi muy dem jëmm du fa dem ndax mën ngaa jàng ab son nga am waay ko kenn kooku am waay ko keneen am waay ko sa son ba moo lay jiitu maanaam fu bëri ndax son moom fi mën a àgg jëmm mënu fa àgg wala nga jàng bi man nag mas naa jàng tax na ñaari yoon mas naa koo jàng te xam sa turjaal bi benn yoon mas naa ko jàng booba maam Cerno borom daaru rakki si Mourou Kara moo ko déggoon booba sax bi muy ñëw place ba yaakaar naa jamono jooju fa la fekk booba mu fexe ba wooma booba suñ mudu ñang maa ngi koy nuyu mu bokk ci waa kër si mut Fadiama Jang yaakaar naa moo ma boole woon moom mu wooma bëgg son bi mu ñëw ma jox ko son bi après mu woo si ma Dakar ma dem Dakar fekk ko këram mu yóbbu ma ci benn studio ma arrêté la ko waaw benn ak daaw mas naa jàng xoq bi xoqal bu kaw ak yaa daara mayet xasida si Ibrahima Diop goo nga xam ne
moom la way ci ku tedd ki ci tukki bi maanaam nga xam ne xasida gi fi Sëriñ Tuubaa jaar ci tukki bi yëpp da koo andi fi sëriñ bi nga xam ne Sëriñ Musaa mi ngi may benn bis mi may nett naan ma maanaam xasida gi bi ko Cheikh Ibrahima Diop di way maanaam ku tedd ki daa toog ku tedd ki di wax Cheikh Ibrahima Diop di bind nga xam ne bi mu bindee ba pare bi mu bindee xasida ba pare da koo yox sëñ bi xool ko daane akasaad nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop li mu way lépp sëriñ bi moom da koo teg ci loxob sëriñ bi da koo nangu waaw leneen li mu wayaat maam seex yi la ko way ak ñenn ci doomu sëriñ bi waaye moom wayut sëriñ bi ci ginnaaw waaw li mu wayaat lépp ci ginnaaw sëriñ bi seex yi la ko way ak ñenn doomi sëriñ bi waaw kaset moom loolu laa ci mas a jàng daaw ren ji tamit am na lu ma bëggoon a jàng waaye xañ na ne yàlla daa dogal ma xaw a yeex tuuti da màggal gi daanaka jub si na mujj gi dama ko bëgg a def benn vidéo rek laa bëgg a jàng ci màggal gi daal koy ci diwaan bi daal koy génne waaw. macha allah xam naa kon sëñ Cheikh dañuy dem ak yow ci laaj bu mujj bi rek. balaa ngay dugg ñu ci xasida googu Madi yi. waaw muy sëñ Cheikh baatam lan la ñuy jëfandikoo lan lay jëfandikoo ci baatam ba baat bi macha allah neexee nii ba xam ne fu mu jàngee nit ñi yëg neexetu baatam ci moom. loolu la xanaa santaat sëriñ bi rek maanaam santaat sëriñ bi rek. waaw man moom waaye amul benn lu may jëfandikoo mosuma jënd loo xam ne dama ci jublu ngir neexal sama baat ne gars yi par exemple saa yi gars yi naan nen day neexal baat rek waaye man moom mosuma koo jëfandikoo tamit ñu ma amul dara loo xam daal danaan day neexal baat bi moom mos a jëfandikoo xam naa ne loolu moom sëriñ bi la rek ak gën cee santaat suñu borom bu baax a baax a baax waaw loolu moom nañ ci sant sëriñ bi bu baax a baax a baax waaw. terkala kon xam naa sëñ Cheikh rek dañuy ñëw rek nga dugg ak ñun ci xasida ak Madi yi bu ko defee xasida googu nga xam ne sëñ Cheikh rajo almasar yu moom la woy ci tukki bi comme safar ma ngi jëf si tamit xam naa googu la ñuy tëjee waaye dañuy njëkkal ci Madi yi rek bu ko defee ñu déglu ci tuuti ànd koog mbokk yi seetaan Siweul TV bismillah bismillahi rahmaani rahimi xaala Cheikh Ibrahima Diop almasar yu fii matni Cheikh Ahmadou Bamba madihi xayra mifdaali bi insaajil namahaani madihi xayra mifdaali bi insaajil namahaani xadimal mustafal adab bi aqwaalin wa afhaali asimal faydi jammal ju di askaakun nisibaani fatal saadal ula faaqu bi aadabin wa ahmaali min la aqtaabil wa awtaadi wa aqyaarin wa abdaani loo asraaru alwaarin asalaat kulla aqyaani loo asraaru alwaarin asalaat kulla aqyaani taraawu bayna aani kalaysin bayna asbaani nadaayu laawu qad yusri bimisqaarin wa attaani loo ilmun wa irfaanun asala kulla idlaani muridu bihi faasu bi irsaadin wa insaani fama saalal ali yurdi bi idbaarin wa iqbaani ilaa an jaa minhu nawaalul akramin waani faasal faat waaridu wa na yajulu kulla awjaani fakam alwa li jadwaahu bi ashaari wa asqaari fa awlaani wa awlaani bima qad faaqa amaali jasaahu
wara xayran yafi daban bi ikmani jasawsul wara xayran yafi daban bi ikmani. waa jërëjëf Cheikh Ibrahima Kare diwaan macha allah njàng mi neex na am na solo mbokk ñu seetaan seen site Siweul TV di nuyu mbokk yi topp jotaay bi yëpp rek waaw sëñ Cheikh kon xam naa dañuy ñëw rek ci looy tàggoo. waaw maa ngi santaat suñu borom bu baax di gën a santaat sëriñ bi di nuyuwaat sama wasila Cheikh Ibrahima Diop di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sëriñ Abdou Sakkour Diop ak sëriñ Moussa Diop almasaru rakkam sëriñ Moudou Diop ak sëriñ Cheikhouna Diop di ñaanal njabootu ak sëriñ Abdou Wahab Diop gépp di nuyu sëriñ Bayla Diop di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak akam sëriñ Massamba Diop ak sëriñ Tahibou Diop ak njabootu ak sëriñ Mbacke Diop Kalsaan gépp di sant bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi bëgg Cheikh Ibrahima Kare diwaan di sant ñi nga xam ne ñooy ànd ak man ci liggéey bi muy sëriñ Njaxat Mbuub di satu Baye Makhtar Mbaye ne moom mi nga xam ne moom laa àndal nii ci émission bi moom mi nga xam ne moo yor samay programme li nga xam ne li jëm ci sama programme njàng mi moom laa ko dénk muy moo ko sëriñ Ousseynou Niang géwalu borom Masar di sant sëriñ Mbàkke Laalo dongal Cheikh Bàcc moom mi nga xam ne moo ne ci biir groupe bi soppay Cheikh Ibrahima Kare diwaan ak ñi ne ci biir groupe bi soppay Cheikh Ibrahima Kare diwaan gépp ak ñiy bëgg Cheikh Ibrahima Kare gépp waaw di nuyu sëñ Moustapha Mahamadan Mbàkke moom mi nga xam ne sama xarit la lool sama sopp la lool di bëgg sama njàng lool maa ngi ko ñaan mu yàgg fi lool te wér ak sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Soyibu mooy suñu jëwrinu waa ahlu xasida maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér di ñaan njabootu sëriñ Tuubaa gépp di sant képp koo xam ne daal yaa ngi may bàyyi xel suñ jëmm ju xeebu ji waaye di sant képp koo xam ne yaa ngi bëgg Ibrahima Kare diwaan di ñaanal sama wayjuru jigéen soxna Astu Mbaw mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal baax a baax moom aw ma ak fayam ndax moom wayjuru moom yaakaar naa ne moom doom moom lu mu mën di am lu mu kawe kawe ak lu ko suñ borom mën di defal rek war naa gën a sant wayjuram bu baax a baax rawatina nag wayjuram mu jigéen kon nag sama yaay jooju maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàgg fi loolu te wér di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi bëgg Cheikh Ibrahima Kare sëriñ Maam Ngor Kare sama mag ak sunu waa kër gi ak waa Touba Masar Asalem ak sama waa place ñi ma bokkal liggéey bi sëñ Jili Ngom ak sëriñ Abo ak maam Thierno Sour Birahim ak Birahim Diagne ñëpp daal sëñ Fallou Thiam docteur Thiam maa ngi nuyu ñëpp daal di bàyyi xel ñëpp sëñ Fallou Diop mu sëñ Bàcc Diop ma sàmm tamit maa ngi koy nuyu baax a baax waaw di nuyu ñi doon teewlu jataay bi Siweul di nuyu waa Siweul tamit sëñ Abdou Wahab maa ngi lay sant baax a baax ci invitation bi ak sa réalisateur bi sëñ Mbàkke ak sa cameraman yu baax yi nuyu ñoom ñëpp di leen ñaanal seen liggéey bi fi ngeen bëgg mu àgg fa rek yàlla na ko suñu borom àggale te mu bañ a am benn ndog ci barke borom Tuubaa waaw jërëjëf. jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan fii ci seen site Siweul TV di nuyu ñiy topp jotaay bi ñëpp rek rawatina waa bitim réew ñi nekk bitim réew rawatina tamit waa ëttu waa kër Sëñ Massamba ñoom nga xam ne jotaay bi dañ koy safoo bu baax ku ci mel ne sëñ Ahmadou Sala Diop sëñ Lamp Gueye mbokk yu baax yooyu di nuyu tamit mbokk yi nekk Touba Kër Ñang yëpp ku ci mel ne sëñ Bassirou Dramé ànd ko waa Daanub Saras jëwriñ jëri sëñ Cheikh Kala Dia ñooñu ñëpp dañuy safoo jotaay bi ñu ngi leen nuyu bu baax ginnaaw loolu tamit di nuyu sama waa kër sama mbokk yi sama soxna su baax soosu soxna Seynaba ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam waaw sëñ Cheikh xam naa da ngay ñëw rek ci xes bi nga xam si ne moom la sëñ bi woyoon ci yoonu géej gi bu ko defee rek bu jël ci ay béy yu gàtt rek bu ko defee ñu tëj jotaay bi macha allah. bismillahi rahmaani rahim xaala Cheikh Ibrahima almasar yu fi matin Cheikh Ahmadou Bamba xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bi safaran xad aasa kulla yadi xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bi safaran xad aasa kulla yadi xarajta fi sabti fi saari rabi duan bi jay sasin walli jeewal jiita lay saradi bi kokki xilta wa jiita bahda luuga wa fii
safinatil barri qad safarta sa sadadi wa qad aqamta bi Ndar hiinan tusilu biya daat dalali min ahli sakki wal fanadi summa irtaalta jeeran fi safinatiya tanhon Dakara bi isnil muminil abadi wa qad aqamta bima saa rabbuka fi hifsil muaymini fardan bin nufus fudi summa irtaalta bi isnillahi mutammidan alayhi wal qalbu lam yusrik wa lam yayri wa fi safinati bahrin qad walajta kama yaxtaaru mawlaaka muhtil amni warraqati tilka safinatu lam yuskar ilaahuka fi haa qabla sikrika fi qurbin wa fi buudi xadamta fiha nabiyal mustafa alaman binuuri fikrin asimin faydi muttaqidi ata abaka bima qad faaqa sannaka min fathin wa bisirin wa ridwanin ma sadadi wa qad nasalta bila raybin kunakiri kay tanhol manakira ya man fakka kulladi wa fi garam basa qad abdayta qariqatan min alqawariqi tamu kullama damadi fa ardu dawmi ma arni libar wali xat darat bi annaka xawsun lay fil baladi arayta baafala ayatin mubayyanatan bi astanaran huda li kulli muhtaqdi wa bil adwi kabatir ful makidatis bi kabla peskada sa kablin bila hadudin wahil dagal wa atalal lewu umruka ya samsal huda fusta biridwani wal madadi wa qad rajata bima lam yarji an nabi sul hajji wal qasmi aw su tajri min rafadi wajita rahmata rabbi la sharika lahu li salimin wa aqi sabqin wa mukhtasini qad sirta rukunan malasan yusujeru bi tawi ilayka wa fudun nasi in tufdi sunnasi wana wa qulna qayrana bika sayqi walau laka ma qulna walam nasudi haqqun ala kulli shakhsin mu'minin fikran an yumalal fikra fikum kullama amadi adibum. waaw jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Kara Diwane jërëjëf suñu mbokk yi ñu doon seetaan fii ci seen site Siweul TV jataay bi moo nekkoon noonu muy seen jataay bu am solo bu di ëttu xasida yi ñu àndoon ko ak sëñ Cheikh Kara Diwane di suñu mbokk di suñu soppe di suñu jànkat di jàmbaar loolu ci xasida yi xam naa kon ñu leen di jox ndaje ci beneen jataay incha allah ak beneen semaine ak beneen jànkat macha allah. di nuyu tamit suñ caméraman yi sëñ Mbacke sëñ Mortala ak sëñ Birane Diop sëñ Mbacke jën ci réalisateur bi ñu ngi nuyu ñëpp leen ziar leen ñaanal jàmm di leen jox dox daje ci beneen jataay incha allah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf kaamilu rajo wa anabun mufalla